assalamu alaikum bola mi assalamu alaikum Sénégal mi salmini mon onon fof bandiraɓe fulɓe bandiraɓe seɓɓe bandiraɓe Sénégal fof monde entier mi salmini mon 221 TV met internet Moussa Diallo ari ko wuro mum Gallé Wélli komi simi kadi kuɓe télé mon ƴeɓon mbeɗa salmina fof mbeɗa salmina bandiraɓe mbeɗa salmina yimɓe wuuro amen mbeɗa salmina joom suudam mbeɗa salmina ceernam assalamu alaikum komi ɗanɗo koɗo hannde wiyete ko fanta mbaɗɗa dégguma li ngay wax assalamu aleykum waaleykum salaam mbaɗɗa tampere yii dégguma loolu naga def kon nag ko tuba o wiyat soyez bienvenue merci beaucoup kay ari wuuro Gallé Wélli hannde ma welde barke Seydina Cheikh Sadou bo welat merci beaucoup eyi salmin après mi salmin nuyol ba pare mo àggale suma ñu ngi lay jaajëfal ñu ngi kontaan am mbégte rek di jàkkaarloog mbokk internet yi fii si 221 TV am mbégte aussi tamit di jàkkaarloog yow waaw suma kanam dafa nekk jàkkaarlool nag tamit lan la waxal waay kanaak sa sàkkar yàlla bi nga may wax suma kela ngi ci astafurlah sax asalaamaaleykum Sénégal asalaamaaleykum Thierno maa ngi nuyu Sénégal yëpp maa ngi nuyu suñu kalifa général yàlla yàggal leen fi te may leen wér suñu way dawlu yàlla yokk seen leer ñu nekk si kaso yi fekkee ne dañoo band yi nañ leen fa des ñi ka xam ne ndogal moo leen fa dugal yal na leen yàlla teel a génne maa ngi nuyu suma sëriñ sëñ Abdoulaye Diouf borom kaay baak maa ngi nuyu Thierno Moule Sow suma karit boobu maa ngi nuyu nag suma karit yooyu nga xam ne dañoo feebaroon bay doog a wér ñu naan ko Père Boucar ak Yankooba ak tonton Tafa maa ngi leen di nuyu yàlla may leen wér comme ñooñu mën nañ def concept léegi dama bëgg ngeen jël si corona bi di protéger seen bopp il faut ngeen jël masque yi naan ko jël sel yi muuroo ko loolu mooy faj corona fii Sénégal moo gën a gaaw ana ni loolu diis na de Balla Gaye ko wax nee na ngeen naan ko sel bi ma ne ko naan sel bu soobee daa tiitoon daa doon bombardier da ngay daan moo tax corona bi de jar naa tiit moo tax bombardier la yaakaaroon ne moo koy daan moo tax léegi nag maa ngi lay dalal fii suñu émission Gallé Wélli ci 221 TV jon noonu dafa am ay lu kew lu ko tubu ko waxee lu tubaab di ko waxee noonu actualité kay dama gis benn accident bu metti bërki démb ndeysaan ne yàlla yërëm ñi way dawlu ji kii tey am na keneen ko ci deewaat metti na chauffeur yi nañ ko wol ñu ne chauffeur bi da doon nelaw xam nga loolu c'est pas normal nañ waxante dëgg ndax normalement policier war naa mën a jàng jàng moom jàng benn boo xam ne chauffeur su ko arrêté su ko droité su koolee bëti dina xam ne kii war na mën a dem wala mënul dem waaye jóge Ndakaaru ba Fuuta xam nga nga rey fukki nit ak lu tegal loolu baaxul du yoon Moussa yéene wuñ ko wax dëgg yàlla na ko yàlla kare àjjana waaye nag su deewul woon war nañ balaa ñu ko suul waroon nañ ko jàpp dóor bu mu bëgg a dee loolu doy na waar en tout cas ñu gis ni franchement accident yi nekk na loo xamante ne nii lu bari la ci jamono jii nii chauffeur yi aussi tamit war nañ di bàyyi xel ni ay nit la ñu yab mais yabuñu ay mala donc ki nga xamante ne nii tey jii dafa gëmmentu koo xamante ni peut-être ay nelawam doyul war naa mën a dem nelaw yi moo gën muy yeb ay doomu aadama ndax dañuy gis ni à chaque fois chauffeur yi comme ni nga ko waxee rek dañuy jóge fii war a dem Fuuta ñibbisiwaat au lieu que ñu noppal wala ñu jox keneen pour mu dawal mais dem dañuy obligé di enchaîner affaires yi te on le dit souvent nee nañ nelaw kenn du ko leb boo ko lebee rek di nga ko fay. teg du yoon rek am na dafa am loo xam ne dafa am ci dawal dafa sensible ndax dawal dafa am système comme tey jii man ni may dawalee dafa am système. Moussa nooy dawalee. nooy dawalee gis nga. kanaka moom ngelaw fajar day nelawal bépp chauffeur boo xam ne gëmmentu nga soo gëmmentu sax da ngay nelaw ngelaw fajar ndax sooy dawal fajar da nga war a aj weer yëpp oto bi tàng jër su tàngee jër di nga mën a dawal ndax doo nelaw nga def tànku neen loolu la chauffeur di def dawalu fajar noonu lañ koy dawale chauffeur soo gëmmentoo da ngay def tànku neen aj say weer oto bi nugg léegi su ko defee nga mën a dawal li nga mën a dawal yëpp ba fi nga jëm incha allah doo am problème waaye soo ko deful ngelaw li dugg xam nga da ngay a daanatu sa daani mu taan a maayat conseil la bu leen Moussa di jox ci ñi nga xamante ne ñoom ñooy chauffeur yi dawal guddi kër yi bu ñuy dawal fajar te bu ñuy dawal aussi tamit dañ simi seeni daal waaw dañuy suñ chauffeur su tëj vitre yi ba ci kaw waaw parce que mën naa nekk chauffeur yi dinañ la dégg te aussi tamit dinañ def li nga wax yaakaar naa loolu dañ koy def suñ ko deful rek rey nit ñi yàlla nañ ci yàlla musal beneen affaire boo xam ne kéemaan dafa doy waa torop mooy yéen jigéen ñi moytu leen sëriñ tariyaake ci nan noonu kay xam nga ci naan waxal rek ndax ndax yéen wax dëgg yàlla gis nga jëkkër yàlla moo koy joxe yow amoo jëkkër non amaguma de yàlla mooy joxe jëkkër gëm leen yàlla ne yàlla mooy joxe jëkkër mais sëriñ bu la wax mën na ut jëkkër kon rakkam lay jox jëkkër wala magam sëriñ taraak yu bëri ñi ngi fii xamuñu dara maa ko wax loolu sañu ma ko wax waaw déggoo sëriñ taraak bërki démb waaw waxal
loolu kan la noonu. waxal rek. kan la lu ma ci xam yow kay yaa ko xam. non mun ma puisque yow yaa indi sa information. déedéet non dama gis rek man dama sol garaaw sama garaaw mbubu bi. def nii ndaw si mu ne ma ndax dooma ñaanal. est-ce que du sa genre yi ñoom ñooy mbubboo ni sëriñ carrière lañ tëdd xam nga su ma nekkoon keroog dama koy wax ne que dinañ dem sama kër ma ñaanal la. ma def ni sama waa ji defoon ba ñu yóbbu ko 100 mètres. sa ban waale noonu sama benn karit dafa ñëw mu ne sëriñ bi mu ne waa ji ndaw si nekk ñaanal mu ne ko sëriñ la mu dem nekk sumil sa yërëm a ñaanal mu summi yërëm xam nga góor ak jigéen rek léegi courant bi daw dans le passe dans le virgule rek après mu tëddee ko astafurlah sax ñu tëdd kas xam nga nañ waxan dëgg waaye deful dara ndaw si jigéen bu jekk bu mel ne yow soo ñëwee sama kër nga ma ñaanal bul jël exemple ci man bul jël exemple ci man jël ci keneen pourtant mën naa la ñaanal sëriñ laa léegi yow yaa fi wax léegi nee nga doo sëriñ nga bëgg ma ñëw nga non dama du ma sëriñ feneen fi waaye si yow moom sëriñ laa man bëgguma nga ñaanal ma sax kon baax na Moussa loolu am na léegi lan nga ma indil yow tey sa wax ju bëri Moussa liñ nar a waxtaanee tey lu am solo la comme ni nga ko waxee sa début waxtaan rek nee nga dañuy waxtaanee li nga xamante ni moom mooy actualité Moussa tey dama lay fekk ci sa domaine parce que sénégalais yi xam nañ la yaa ngi dox ci li nga xamante ni moom mooy milieu cinéma et plus particulièrement comédie donc ñu dégg ki nga xamante ne ni moom mooy Ndeye Coumba Fall ñëpp xam ko ci Wiri Wiri ñu dégg ay information que ni dafa génnoon àdduna moom nag daal dinay def ay vocal wala sax benn audio pour wan ne mi ngi si jàmm mi ngi ci wetu njabootam ak ci wetu borom këram yow loolu ba nga ko déggee nan la def. non def ma dara. Moussa. lu may def daa deewul def ma dara lu may def. war na laa mën a def dara. du tax mu may def dara. xam nga ku siiw la ñuy wax ci yow defal ndànk ku oto gis nga oto bu ndaw la ñuy oto bu jiitu la ñuy klaxonné. Ndeye Coumba dafa dee ak deewul mi ngi wax man dégg naa ko mu wax. mu ne deewoo man nag jarul ay démentir ne deewoo. ndax ñun ñi nga xam ne ay artistes lañ xam nañ ne yow deewoo. xam li wax parce que soo defee am na ñu la bëgg mais am na ñoo xam ne dañ la bañ. d'accord tey ñaata nit lañ fi tàgge. déggoo fi barki dem Alaaji Mansour Mbaye. maam Abdou ñaata at lañ ko tàgge maam Abdou. kooku gën a fort foofu te moom wër na ma wasilaam la. mais yoon la aussi tamit moom mu génn def déclaration que ni deewul parce que yéen artistes yi ñeen ñi ko jege. xam ngeen ni deewul mais ñi nga xamante ni ñoom ñooy ay fansam ak population bi war nañ mën a xam ne exactement. waaw mais moo tax ñu wax ne mu génn ne wax ne deewul. ñu xam ne deewul ñëpp xam nañ ne deewul Ndeye Coumba yàlla na yàlla guddal fanam. ndax jigéen boo xam ne ku baax la man xam naa mën naa ko seede. jigéen bu fonk jullee ngi noonu wallahi lazim suma digganteeg yàlla laay wax. miinante wuñ kamante nañ mais miinante wuñ. mais wallahi azim ku fonk julli la. mais su waree su dee ñun kenn ñaanalu ko yàlla gudd fan lañ koy ñaanal yàlla. ak wér yàlla bàyyi ko si njabootam ba ci kan mais ala kulli àlli nit ñi kenn mënu leen teree wax ku nekk dinañ ko wax comme maam Abdou moo ko gënoon fuuf. te dañ daan wax ne chaque jour ñu ne dee na. yàlla na yàlla yokk leeru maam Abdou. kon nag moom it Ndeye Coumba yàlla na ko fi yàlla yàggal jarul débat yooyu jarul wax. war nga wax rek après nga génn wax nga toogaat si biir kër bu la kenn sonal. chaque jour internet léegi dañuy desandi rek ba léegi ci fi nga xamante ni moom mooy waa Soleil Levant ci Wiri Wiri ñu déggoon benn du dégg sax dañoo gisoon benn confrontation bi nga xamante ni amoon na ci diggante Sanex ak ki nga xamante ni moom mooy Baye Fall ci li nga xamante ni moom mooy feebaram Baye Fall nag ñun ñëpp xam nañ ni génnoon na aussi tamit def benn déclaration que ni dafa feebar yàlla dem na sax ba muur ay gëtam donc Sanex aussi tamit génn aussi tamit def déclaration ndax ki nga xamante ni moom mooy Baye Fall moom dafa ne waa Wiri Wiri wala waa Soleil Levant sax dañ ko seetaan ci li ni mel. waaw xam nga fi ñu toll nii daanu dajul suuf. dañ waxante dëgg kaw ma nag luñ sekk ba ñu relation boobu am seen diggante. ndax Baye Fall am na problème ba dégg naa jaay na ay motoom. man dégg naa mu wax ne jaay na motoom jaay na ay béyam pour faju comme ci wéru ci man su doon man su ma doon saa nekk du ma wax. du ma tontu ndax warul tontu ndax wax nañ ko. ñu ne waa Soleil Levant jàppale wuñ ma defuñu di defuñu lële est-ce que dafa embauché woon Soleil Levant. mais ndimbal du force. dëgg la ça c'est vrai. xam nga ndimbal du force danga ma lay jàppale danga ma lay jàppale. dañ doon liggéey daanaa la fay kaw ma lu mu la mën a fay ndax da nga ko nangu woon nañu waxante dëgg rek. man Moussa Diallo su ma nangoo ci Kara 221 ma ñëw fii mu may fay su ma feebaree su ko nekkee du ma faj. mais dafa rafet nit ki ngay ànd ak moom mu am problème nga tàggawu ko ba kenn du ko kam. loolu man lan laa gënoon bëgg que ñuy werante ñoom ñuy këccu di ku nekk di këcc sa morom. mais Moussa aussi tamit gis nga war gaal ak yëgoo. parce que ki nga xamante ne ni moom mooy Sanex moom wax na nee na yëgoon na ni ki nga xamante ne ni moom mooy Baye Fall amoon na problème mu bët mooy maanaam wàllu myopie ak loolu. mais dem ba li nga xamante ne ni moom mooy Baye Fall nee na gisatul maanaam dafa dem ba li nga xamante ni moom mooy gumba moom Sanex nee na moom yëgul loolu. non man nag bañ a yëg su ko nekkee. donc yow su ma la waxee lampe bi muy tàkk. donc booy su la neexee nga ne gisu man su déglu ma. booy jàppale ni day fekk nga yëg ko tamit. déglu ma defal ndànk man wakkuma Sanex bu mu ko jàppale du force.
ndax saa yoo yeewoo yow nga gis sa mbokk bu am problème nga mën ko jàppale doo ko jàppale yàlla tuddul loolu gis nga nit ki dimbali mu du force man damay liggéey ak yow li nga may fay nga may fay su fekkee ne dem naa ba li nga may fay mënuma satisfaire damay bàyyi ne la bàyyi naa dem feneen su ma feebaree soo ma mënee faj ñaata nit ñoo jàppale nit te xamuñu ko man nit daf may fekk kaw ma kamaanu mu may ma kaalis man ñi may liggéeyee duñ ma may kaalis am déet loolu du force gis nga loolu du débat liñ ko wax noonu artistes yi dañu bëgg a yàq seen der ndax su ma nee dañu bëgg a yàq seen der mooy que duñu accuser keneen di ko takkal naan ko Yankooba defaluma lii Yanki defaluma lii déedéet du yoon defal du force xam nga lan mooy force li ma wakaale yow da moo koy fay loolu mooy force te fay bi sax amoon na parce que saa neex moom mi ngi wax ne ba muy soog a commencé liggéey moom Baye Fall ñu ngi ko doon fay lu toll ak 175 000 moo ko à un moment donné ñu fay ko li nga xamante ne moom mooy 200 000 moom Baye Fall en retour dafa ne li ñu ko doon fay maanaam mënu si woon dund sax lu ëpp ñaari fan mais wax na dëgg su la nekkee man soo ma fayee 1 million su ma nekkee mënu mën dund ñaari fan waaw fay ma 1 million chaque semaine nga kool mais est-ce que du loolu mënuma ci dund tamit nit ki boo nangoo benn affaire à un moment donné nga ñëw ne non moo ko nangu léegi wax naa la ko nangu naa la moo ko nangu déggoo li ma la gis nga mag lu mu nangu ñu teg ko dagan na tey feebar nag na ko artistes yi yëpp kuñ ko mënee jàppale ñu jàppale ko xam nga li wax ku nekk du jàppale yoroo kaalis boo ko jox mais am nga ko sa benn bailleur de fonds boo xam ne bii dina la mën a jàppale nga ne doo jàppale Baye Fall ndax dafa war a faju xam li ma wax feebar bi moom ci Baye Fall kamul feebaru lan la dégg naa mu wax ko ñu ne ko feebar la mu ne tey dañ koy wax lii suba ñu wax ko lii yàlla na ko yàlla wéral daal loolu la ñuy waat su ko defee beneen yoon mu xam buntu yi muy jaar gis nga gars yi may waxal nii dëkk bi tey jii kenn defee tanewul kenn bay dimbali kenn ku ci man instant ba ngay defar sa bopp soo defaree sa bopp soo demee tey jii ba am problème yàlla tere nga mën a faj sa bopp kenn du la dégg am déet loolu de laa am lu may wax mas nga dégg démb bi Fall di ñaan ndimbal déedéet te pourtant moo gënoon sonn ñëpp wallaahi mais yàlla da ko dimbali ndax li ko yàlla dimbali sutura la ko may kese am na solo loolu moo ci am importance nit day gëm boppam amul mais artiste bu nekk war nga mën a dimbali waxtu bi ngay man nga defal sa bopp loo xam ne bii suba di nga mën a faj sa bopp soo feebaree yàlla tere comme la wax soo demee ba sa njaboot doy ki kaw a kii nga jàppale leen ñu jàppale leen ngeen liggéey am benn lu ngeen investir am déet mais tey jii soo taxawee yaakaar ko si production ku ñëw ne la soxlawu ma sa casting looy def toro ko day metti Baye Fall mën nañ ko am ñu jël ko day metti film gumb mu jee film gumb suma karim boobu loolu dina mais dina garaaw torop suba waaji ak rasté gumb gi dina métti torop yéene ma la ko nag dégg nga yàlla na la yàlla defal jàmm nga ne lan lu amiin xoolal dañuy daal di daw rek fi ba fi nga xamante ne nii moom mooy infidèle yaakaar naa ni série bu doon koy seetaan doo seetaan infidèle c'est que déjà rek wax ji dafa kii infidèle lu ñu ci def baax na waxal lu infidèle nekk ki nga xamante ne nag moom mooy Leena ñëpp ñu ngi koy ŋawte mooy ki nga xamante ne nii moom moo joué woon séquence bi nga xamante ne nii def ci ñu baal ma ci kàddu gi mais def ci simmi li nga xamante ni moom mooy silip yow ba nga yow yaakaar naa ni gis nga loolu yow ba nga gisee loolu nan la def dama ci am fierté kontaan torop ndax lan ndax dafa bëgg liñ ko def loo doo ko def xalaatuma ko léegi lu tax mu def ko question boobu moo ko mën a répondre merci beaucoup John nan léegi nañ toppatoo problème bàyyi leen toppatoo problème jàmm ñoom ñoo ne infidèle loo ci def nangu na tëdd yow tey ji bu ñu la infidèle bii daa déglu mu rek defal ndànk infidèle ko woni infidèle ko signifier infidèle wakal infidèle lu koy signifier déjà ñoom Sénégal xam nga lu ñu war a njëkk lijjanti noowu turu kii turu honorité turu série yi infidèle lu nekk nañ ci def lu ñu war a def lu fidèle yow tey ji ku fidèle du non dañ ne suñ tuddee woon ne série bi sax ñu nekk fidèle infidèle mbii daa infidèle mooy ku gorewul am déet li ku gorewul yi fu jaam yu nekk yu mu def baax na xam nga ne loolu su dee ji su dundee ba ay doomam gis ko du gàcc gàcce rek léegi après lan la wax dama gée woon infidèle am déet soo ko defoon ci tubaab bi du am problème ndax tur bi ñu ko tuddee moo tax lu ko nekk la ñuy def loolu film porno la ankay Moussa li nga wax dis la ankay gis naa ci leneen lu dul loolu lan nga ci gisaat gis naa ci ay fóonante waaw kan ak kan la noonu bëri nañ kaw ma seen tur ñooñ duñu ay artistes ay acteurs lañ gis nga artiste dëgg da nga xam li nga jombal sa bopp dam lu kam da nga koy jombal sa bopp léegi lan mooy différence entre artiste ak acteur merci beaucoup kooku xoolal tey ji wool benn artiste boo xam comme tey Père bu xar tey ji artiste la nga ne ko yow en Père bu xar dama bëgg nga jéewal ma nga dem yow nga summi gel bi sa kii nga summeeku comme ni waajoo defoon nu mu tudd comment Ousseynou su ma copain la su ma xarit la Ousseynou Wité mais Pathé Sène lañ ko gën a kame série xoolal lu vulgaire li mu def noonu dëgg la Père bu xar dina ko jouer su ko jouer waa mu ngeewul ray ko de wakal
kon duñu ko kaar xam nga dugg ay acteur affaire bi moo tax ma ne la acteur dafa am artiste am artiste da nga mbappat ba takaw soo koy bëre te booy bëre xam naa koo bëri nit te koo bëri ko wallaay koo bëri nga xam ne am nga cumikaay dañ naan dafa am cumikaay amul cumikaay technique yee bëri dafa leer soo demee si kaw scène nga xam ne acteur am na fa wala artiste am na fa Moussa en tant que ki nga xamante ne ni peut-être day jouer ci yenn scènes yi nga yaakaar ni loolu lan moo tax ñoom ñu koy def buzz la wala xaalis moo leen ci dugal non buzz la dañuy wanewu doom amul xaalis amul série bu ci taxaw nii ñoom ñëpp amuñu dara wallahi al azim da nga bëgg a wax kon série duñ fay ban fay lu ñuy xanaa non duñ fay acteurs yi ah d'accord artistes yi dinañ leen fay ndax suñu ma woowee tey woo ma ci série bi dañ may fay loo xam ne moom la waa ji ma contrat waa ji buñ koy defal weer man dañ may fay genn wàll si benn bés xam nga kooku dañ leen a fay non fay ñu leen loolooy problème bi léegi soo bëggee bës parce que tey ji su ma ñëwoon woote casting fii ñaata nit nga fiy gis ñu bari sax man leen damay génn télé waaye amul lu ma fay transport laay joxe nga nangu ko wax ko artiste nga kool bi def soo ko waxee dina la saaga wala nga ne artiste kaay defal ma casting artiste boo wax da kaay defal ma casting mu saaga la xam nga li ma capable ak lu ma capable am déet dëgg la léegi nag soo ñëwee nga def la ma lu ñàkk fay di ñaata nit kii père bu xar kii comment xonu witeekat yi démb bi naka yàlla yërëm te yeeka ñu barke alquranul karim bi not yi dum woo nañ ko di ko gérer film porno billahi lazi la ilah di ko gérer film porno mun leen su ngeen ma jokkoon 100 milliards du ma ko def te pourtant jokkoon nañ ko ay millions yu bëri xam nga kooku artiste la tey acteur yaa ngi fii di dugg si biir néeg di film ay film yoo xam ne kaaral fan yi di nga ko gis waaw koolal gis nga artiste buy génne awraam acteurs yi génn seen awra loolu yaa ko wax gënuñ ñoo rëy la gënuñ ñoo kii la gënuñu la rëy la waaye wallaahi la asim loolu waaw gënuñ ñoo rëy la gënuñ ñoo rafet la waaye ñun ay artiste lañ. loolu yaa sañ a wax dëgg fi yàlla egg ma ci. sa kele gi yow mii waxuma la nga reetaan sañ nga reetaan suma émission fii man rek am droit reetaan man maa am droit wax lu ma nekk. yow da nga moom reetaan. ko su reetaan la soo koy ak fi réew mi toll. fu mu toll si ay corona ak ay génn ay awra ak ay awra caakay. man nga bëgg a dugal. kan doo dugg tapet nga. dama ko nangu da ngaa bëgg a jouer série. kaa ma jouer la série. noo def rek reetaan loolu waxal ma dégg yow. bu jigee ci loolu nañ dem dégg naa. yéen bul wax dégg naa ala dañ ko dégg parce que man du ma artiste. dégg naa yéen artistes yi wóoloonte woo leen seen bopp en fait dégg naa da ngeen liggéeyante def ay affaire xarfa xuufa yow dégg naa yéen artistes yi entre yéen mënoo leen solante yére parce que dafa am loo leen def seen yére yi di dem ci pas sëriñ yi voilà koo xamante ne nii tey dafa war a avancer comme Moussa tey nga nekk ki nga xamante ni moom mooy père Buxaar ci benn série ñu gis ni père Buxaar voilà fait le buzz nga ne non du ma ko ci bàyyee dem ci sëriñ ne non na ko liggéey pour mu avancer wala pour mu feebar wala ñu ray ko ci film bi pourquoi ngeen di def yooyu noonu yéen artistes yi te lu ma leer ne xam nga ci dara wallahi al azim su ma la waxee xam naa ci dara damay fen xam nga ci dara de barki Cheikh na Cheikh Saad bu kaw ma ci dara da nga nekk artiste wallahi kaw ma ci dara xam nga lu tax gis nga moo wax la benn anecdote man dem naa Kaolack di jouer festival xam nga damay takk ay ndomb yu bëri ndeysaan wallahi al azim ma ñëw fekk ñu sàcc suma ndomb yëpp kon donc li may wax a ngi noonu déggoo li ma la wax de artistes yi dañuy añ suma kër may añ seen kër ñuy solante ay yëre di defalante di nekkante chaque jour déggoom dégg nga wala déggoom yow yaay joxe sa yëre ñoom seen bopp defuñu dara muy dara ñun waaw ndax xam naa lu dul yàlla neen la dara mënul ci ñun déggoo Baye Fall wax na ko déglu ma Baye Fall wax na ko bi ñu ko laajee nag affaire mystique la lu mu leen wax lu jógewul ci yàlla mënul ci man dara waaw ñun lu jógewul ci yàlla mënul ci ñun dara mais loolu dafa ñuy def mastique moo tax ma ne la ba léegi loolu c'est parce que da nga ci soo gisee artiste buy def loolu bu avancé barki alquranul karim bii maam indil ma ko fii barki alquranul karim képp ku yéene nit ku lu bon avancé woo kon yow yaa ngi dëggal li may wax kon déet man dama ko gisul barki sax na sax set bu mosuma ko gis barki alquranul karim en tout cas artistes yi dañuy liggéey man soo ma liggéeyee da ngay sonal sa bopp ndax doo ma jàpp waaw waaye léegi yow ndombo yi nga jëloon yóbbu woon ko festival yow ndombo lan la déedéet mooy yi may joué ñëpp xam nañ ko ci riiru tribunal yi may joué damay takk ndombo kese ndombo xam fu ma ko jële simple la xam fu ma jële ndombo 100 mètres ma ko xam mu ne 100 mètres laa ko jële 100 mètres kon maanaam dama ko for dégg ngeen gis nga dama ko for mbalit mi ñuy sànni fa laa jële ndombo yow ban mbalit ngay dem di fa gis ay ndomba
surtout yow nga jël ay ndombo yu baree noonu ban mbalit nga ko mën a foree tamit 100 mètres laa la wax déggoo li ma la 100 mètres soo duggee kam nga amul ay ndomb waaw duñ ko dugal doo dugal téere foofu de dafa leer waaw léegi nag dañ koy sànni ci mbalit mi nga dem tànn li la neex nga dem takk ko kon daal ku soxla ndomba daal mën naa dem ba 100 mètres demal rëbës nga dem wala mbalit mi nekk wala police yi sax soo fa demee da ngay kii waaw waxal dama yàkkam en tout cas seen liggéeyante bi war ngeen ko mën a ku la wax bàyyi dañuy liggéey artiste day liggéey nekk waxoo dëgg li gisoo non xam nga daal gisoo koo gis ñu liggéey yow kan nga gis ñu liggéey laa loolu moom moo am kan nga gis ñu liggéey laa bëgg a xam non defal ndànk dama la kan nga gis ñu liggéey kan nga gis ñu liggéey nekkuma fi pour tudd kan nga waaw defal ndànk kan nga mas a gis doo ma dugal dama fay nekkul di tudd tur mais artistes yi loolu dafa réel dafa am ci seen pourtant biir loolu journal gis naa journaliste bu doon def émission si émission bi la daanoo si biir journal bi mu def journal la yow lan nga bëgg a wax foofu dañ ko liggéey ah kon yéen tamit artistes yi ah mi dañuy ngi doon liggéey yow maa ngi la wax da ngay liggéey nga wax da ngay liggéey yow gis nga kamal la man kenn du ma liggéey ñi may àndal kenn du leen liggéey waaw donc yow waxal ni yow kenn du la liggéey mais yàlla mën na daala ñeneen kam ñi duñu liggéey seen morom yàlla daala kam man kaw ma wax dëgg yàlla waaw donc yow lan ngay wax tey ji artistes yi nga xamante ni ñi ngi dem ci sëriñ pour yàqal seen morom dama leen ngeen yàq leneen lu yàlla rek ay yàq barki alquranul karim lu yàlla àndul dara du ci topp ñun pare nañ bu yàgg ndax suñu yaay moo ñaanal li si des dañuy sangu rek aar suñu bopp dëgg la foog nga aar sa bopp dafa leer de ndax kam tax ngay aar sa bopp sëñ kii xonu wi teekat yi doomu sëñ Fàllu bi sëñ Abdou Karim wax naa fa dem mu ne ma tool dañ koy ñàkk ndax dañuy bañ jur yàq ko kon da ngay ñàkk sa bopp dafa leer wasalaam mais yow jàpp ne yaay ñàkk sa bopp mais ñeneen ñi tey ji di nga gis benn série boo xamante ni peut-être da nga war a nekk acteur wala actrice principale nga gis nit ki genre ñu liggéey du dëgg ah lu tax kon ndeyam liggéeyul ki ndeyam liggéey lañ jël def ko acteur principal par force kenn mënu ko teree nekk acteur principal ah waaw yow daal jàpp nga ni pour ça dépend xam nga am na ñoo xam ne bii da ngay ñëw tey nga ñëw nga jog la ma ne la yow man scénariste bind naa réalisateur de scénariste bi nee na moom da nga war a defar yow yaay dekk acteur principal yow Moussa Diallo xam nga ne ko non c'est que da ngay def lii quoi da ngay tegal ko ay conditions mu ne conditions yi du ma ko def dindi la def ci keneen nga ne da nga liggéey liggéeyu la yaa bañ lim la tegal képp loolu nga jàpp looloo am liggéeyante seen damay ànd ak ay réalisateur damay ànd ak ay scénariste kon xam naa li may def bu baax a baax mais ko xaangaa ko de sa tawi kaagaaɗo min ka haaga waxal lu ma dégg loolu du ma ko nangu de da ngay wax lu ma dégg kay waaw waxal benn ma dem sama ñu man jógee ci loolu dem ci li nga xamante ne moom mooy coronavirus bi waaw dañ koy wax de protéger wu sànq fii nga fi wax ay naanub gel ak man xaw ma sax loo wax noonu ba bàyyi coronavirus bi noo ko gisee coronavirus bi yàlla na ci yàlla musal amiin yaa rabbi nan ñàkku leen dimbal leen fekkee ñàkk moo koy faj nga yow ñàkk moo koy faj ngeen ñàkku ji sama question bu ko daw ñàkku nga wala ñàkku woo dégg naa artistes yi yéen da ngeen ne daw ñàkk ku ci wax waxu ñàkk rek nga changé sujet masque bi ngeen tàkk ko dégg ngeen Moussa Diallo masque gel bi ngeen koy rakasoo te ba ñu nuyoo dégg ngeen dem leen ñàkku ji yéen ñi war a ñàkku dégg ngeen nit ki de booy jiglee cangaay day fekk nga seet ba pare man seet naa dama sangu ba pare damay laaj ndax ñàkku nga wala ñàkku woo dégg ngeen ñàkku ji leen dégg ngeen dam leen ko wax noonu bu leen wax ju bëri laay bañ dégg ngeen question bi du si mës a tontu Moussa Diallo demal ñàkku ji den laa wax Sénégal dem leen ñàkku ji fekkee looloo fi jële corona bi delta 8 delta jarul làq kon mën naa dem sama yoon ma ne la ñàkku gi laa wax dañ ci wax kon maa ngi gërëm waa Sénégal maa ngi nuyu suñu qualifié général di leen ñaanal yàlla may leen fan wu gudd may leen wér suñu njiitu réew président Macky Sall Alaaji Macky Sall maa ngi koy ñaanal président Ablaye Wade yàlla guddal fanam lool maa ngi ñaan artiste comédien yu baax yëpp yàlla yàggal leen fi may leen ay production yu bëri am la may kaalis waaw suma sëriñ sëñ Abdallah Diouf borom kaay baak maa ngi lay nuyu di la sant di la gërëm di gërëm suma karit boobu nag sëñ Modou Kara vraiment ak rakkam jooju borom daaru suma karit kañ nga may recevoir da nga wax de war nga maa recevoir de sëñ bi nam naal torop ba dem yóbbaale ma en tout cas toppoom doo ma yóbbu toppoom dinaa la topp de barki doo ma topp de ma sëñ ko Abdou Karim di nga dem di ma fi bàyyi doo ma topp laa wax dinaa la topp di mag yow ba Touba laa la wax sëñ Abdou Karim du waaw jaaraam dem naa sama émission génn suma émission sax léegi émission bi jeex génn invité bi ba pare di ko daal waaw génn rek kaay waaw war nga wax di waaw kaay rek kaay